yawmu ddin gannaaw gi mu ni ko yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a bis la boo xamante ni bakkan mënu faa gàddul moromu bakkanam dara limaada wal amru yawma idin lillah kon laay ji dafay leeral léeg-léeg phénomène naxaate yi léeg-léeg lii am ci àdduna xamante ni yenn doomu aadama yi dinañ ko dig ñenn ñi fii ci àdduna bi di leen gëmloo ni ëllëg yawmal qiyaama mën nañ leen faa taxaw jarul ñuy tiit jarul ñuy jàq laay ji dafay dajj lool moo tax léeg-léeg bu ñu jaaxle bu ñu déggee ci sufiyanke yi ñuy wax naan bu ngeen déggee fu ñuy tafsiré alquranul karim bu ngeen soloon dalli weñ sax na ngeen daw ba mu dagg dalli weñ daw yi metti lu tax ndax alquranul karim dafa leer boo xamante ni dafay dajji seen caaxaan yooyu ne ndax lii dafa leer nañ dañuy wax ni léeg-léeg koo xamante ni yow jafe-jafe yi ngay dund ci àdduna fii mënu la cay génn li ñuy wax ni palais ar rais mooy président këram gële mu ne koo xamante ni moom mënulu faa lijjanti ab pantere jox la nga dëkk te moom mbindeef la ni yow kooku ndax bu la diggee ëllëg yawmal qiyaama bu la fa diggee dara diñ ko gëm moo tax ñoom léeg-léeg duñu jàngal Qur'an duñ ko tafsir bal alquran sax mënuñu ko li ñu jekkoo seen mbind yooyu ak yooyu nga xamante ni ñeen seen sëriñ yi ñoo ko taalif niñ ko jekkoo ci man ko ak tari ko mënuñu ko alquran li ma la wax gëstu ko bàyyi ko xel déglul kenn ci ñoom kuy jàngal Qur'anul karim mu jàng benn aaya ba mu mat sëkk da ngay gis ni aaya bi du ko man waaye bu lay taril seen yooyu da ngay gis ni du ci juum da koy mokkal bu yéeme ndax alquranul karim dafay dajji seen caaxaan yooyu ñu ne ndax laay ji dafa leer nañ ni ëllëg yawmal qiyaama benn bakkan mënu faa gàddul beneen bakkan dara wal amru yawma idin lillah bal yow ñi la gën a jege sax yawmal qiyaama dañ lay daw yawma yafirru al mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi ñooñu ñoo la gën a jege ñooñu bu fekkee ñoom ñoo lay daw fa ma baalu na ñi nga xamante ni ñoom ku nekk ci ñoom mi ngi la yoreel loo xamante ni yaa ngi xalaata gis ko rek poñe ko mu delloo sa àq boobu kon bis la boo xamante ni bakkan mënu faa gàddul moroomu bakkanam dara